salaamaaleykum yow mi siifar sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi sunu formation bi nga xam ne ci lan lay wan nan ngay yokkee sa kaaraange ci internet bi wala nan ngay yokkee ci kaaraange booy jëflante ak say ordinateur ak say téléphone ak yu demee noonu. tey dina ñëw ci benn sujet bu am solo mooy lu jëm ci wàllu supprimer. Imaginez yow nga yor sa benn ordinateur wala sa téléphone ak yu demee noonu xëy ba koo jaay. am na ñoo xam ne jàpp nañ ne bun supprimer sa machine mu dem corbeille nga dindi ko corbeille rek jeex na moo xam li nga yore dafa nekk yenn kii yoo xam ne yu am solo la bëggoo keneen koo gis wala yu demee noonu. loolu nekkul yoon woo xamante ne bu am sécurité la pour ñuy supprimer dara ak loo mën di supprimer xëy na am na loo yor bëgg koo supprimer wala yeneen yoo yor waaye mën nañ koo récupérer am na ay programme yu ñuy jaay ci internet bi bu la neexee mën nga koo xool testé ko loo supprimer woon utiliser waat ko pour récupérer waat yooyu noonu nga xam ne supprimer woon nga ko moo xam ca téléphone la moo xam ca machine bi la wala yeneen sax yu bokkut ak moom. kon nan la ñuy def ngir buñ bëggee supprimer yoo xamante ne bu jaarlu yoon la seen xel dina xaw a del ba xëy na keneen bu ñëwee mën na ko bañ a récupérer waat. dañ koy joxe ci exemple rek mi ngi mel ne nga yor benn cahier benn carnet bind ci liñ ciy bind ba pare jël benn feuille supprimer ko sànni ko ku ne mën naa tase ak moom xool li nga ci bind ak yu mel noonu. machine tamit wala sa téléphone tamit comme genre boobu rek lay liggéeyee yow mën ngaa yor benn exemple benn document PDF boo xamante ne supprimer nga ko mu dem corbeille nga dindi ko fa nga jàpp ne dañ na déedéet machine bi ni muy doxee moom du koy bàyyi noonu ngir yow doo ko gisati moom waaye day xaar ba beneen document ñëw bindu ci kawam pour mu man di dañ. loolu kañ lay bindu mën naa nekk at mën naa nekk lu ne mën naa nekk weer kenn xamut diir bi nga xam ne moom lay jël pour loolu supprimer wu ndax ni muy liggéeyee. bala ngay utiliser programme yi am na yoo xam ne war nañ cee bàyyi xel bi ci njëkk mooy bu dee da ngaa yor yoo xamante ne dafa sensible ba pare nga bëgg koo supprimer ne la leer na amoo beneen version boo xamante ne donc koo denc moo xam si cloud bi la moo xam si programme ay Google Drive ak yeneen programme yi nga xam ne dañuy denc xamante ne boo ko supprimer woon boo demoon fekk ko fa day gën lool. bu dee da nga bëgg si supprimer bu aw yoon mu bañ a amati fenn version boobu bu jeexee boo ko dindee si machine bi mu daal di jeex tàkk. beneen bi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel tamit mooy lu jëm si wàllu historique gi ndax comme machine yeeg yooyu noonu ni muy doxee loo def rek presque am na fu nga koy denc moo xam logee ko fenn historique yeeg ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne war nga ko bàyyi xel ndax mën ngaa supprimer ba pare comme si historique yi nga gis ñu ne la programme bi yaa ngi ko mujjee ubbi nangam wala yu demee noonu. bu dee da ngaa bëgg sécurité bi gën a dolleeku côté boobu noonu après day baax lool lu jëm si wàllu historique yeeg yooyu noonu nga lijjanti ko supprimer ko. bu dee vidéo bi comme machine yi lañ ko jagleel dañ naan sa machine ordinateur am nañ ay xeeti disque dur yu bokkut am nañ lu naan HDD ak SSD yow war ngaa xam ban nga ci yore bala ngay topp yoon yi nii. bu dee HDD moom lañ yu bëri wala machine yi nga xamante ne moom lañ daan gis yu bëri xeet bi lay wàccaaleel mu nekk benn xeetu disque dur boo xamante ne moom ni muy dencee données yi ñu ngi koy waxee bu bëggee supprimer dara comme bu bëggoon a supprimer dara moom bu ñu utiliser lu ñu naan wiping comme yor nañ benn joxe benn exemple yor nañ lu tudd sunu sécurité comme PDF buñ ko supprimer moom espace bi bu doon fii la nekk bu doon lii mooy sunu sécurité bi nii bu doon moom la ñu supprimer ko daa am fii mu nekkoon ni da koy bàyyi noonu pour ñu bañ keneen récupérer waat ko fii mu nekkoon nii dañuy jéem a bind leneen ci kawam mel ni ku jël benn bi comme nga jël dara bind dara jël benn bi bindaat ci kawam kenn bu ñëwee mën na ko bañ a lire noonu la ñuy def pour mel na ku bindaat leneen ci kawam ba buñ ko bëggoon a récupérer duñ ko
mën a récupérer. bu dee HDD moom ni muy doxee ni muy liggéeyee lu ne fu mu nekkoon dinañ mën a xam fan la, xamante ne boo utiliser programme yi moom dina xam ne li nga soxla nangam fii la nekkoon, xamante ne mën naa def lu naan overwriting exemple, bindaat ci kawam wala utiliser wiping, xamante ne bu ñu ko defee day bindaat ci kawam nga xamante ne ñun wala keneen bi ñëwoon bëgg a utiliser programme yooyu pour récupérer dina jëfee ci moom lool mu récupérer moo xam ay programme la, moo xam ay fichiers yoo dencoon la, wala yeneen ak yeneen yoo xamante ne moom nga supprimer ci ay photo wala vidéo ak yeneen ak yeneen, xamante ne bu ñu utiliser wiping moom am na nu muy def ci kawam, am yeneen yu muy defaat ci kawam, bindaat ko ci kawam pour ñu mën a bañ a récupérer loolu. bu dee SSD moom ni muy doxee moo xam SSD la, moo xam si ba ci USB yi, SDK carte mémoire yu mel noonu, ñoom technique bi muy doxee yii nii bokkut ak comme HDD ni muy doxee, moo tax pour nga supprimer si dara mu wóor na la lii dañ na carrément du jafe-jafe la, xamante ne yow yi nga xamante ne am nga ko mooy possibilité yi nga xamante ne am nga ko pour denc supprimer yu wóor ci HDD fii moom dafa néew a néew lool. kon ñu njëkkee HDD teg ci SSD. bu dee HDD am na programme yoo xamante ne mën nañ ko utiliser pour mën a supprimer, comme bu dee xool gi sa disque di xam ne HDD la yore, am na programme bu ñuy wax BleachBit, am na bu ñuy wax ci Windows tamit Eraser, donte BleachBit mën nga koo installer ci Linux, Windows ak yeneen yi. Eraser yaakaar naa ci kii bi rek nga koy mën a installer, soo juum ci Windows rek nga koy mën a installer. ay programme la yoo xamante ne comme ni ñu ko gisee nii yëpp dañ koy utiliser pour mën a supprimer boo xamante ne day wóor lool. buñ demee ci site bi muy bleachbit.org mën ngaa def download pour télécharger programme bi. bu dee Eraser mën nga faa dugg tamit def download sa Windows télécharger ko, mën ngaa utiliser programme bi. bu dee ñaar yëpp bu la neexee xoolal bu la neex nga jël ko ci, waaye ñun bii leen utiliser ndax mën nga koo am ci Linux bi, mën nga koo am ci Windows ak Macintosh tamit, xamante ne boo demoon download bu ñëwee nga laaj koy installer comme ni nga daan installer programme yi. bu ñëwee léegi nan ngay def, dañuy ubbi programme bi BleachBit. boo ko ubbee moom nii lay mel, nga gis ne day indil si wet gi nii ay programme yu bëri ne la comme bu doon programme bi Brave da nga bëgg supprimer cache bi kose ko, bu dee cookie yi da nga ko bëgg supprimer kose ko, mën nga changer langue ci paramètre bi. historique yi noonu bu ne dina la wax mooy lan fii nii, moo xam li nga bëgg supprimer mën nga koo kose fii yëpp. am na deep scan tamit moom mu xamante ne yii la lay supprimer jëm si yenn backup yeeg yenn temporary file yeeg yu demee noonu. boo sélectionné ba pare mën ngaa def preview. boo bësee preview nan lay def, boo bësee preview dina la comme yi muy supprimer yooyu yëpp da nga ko gis ci côté bi nii. après nga def clean pour mu supprimer la ko, mu supprimer la xeeti yi nga xamante ne moom nga bëgg supprimer fii nii. bu dee machine bi may defee nii fi mu toll nii SSD moo ci nekk, du ma ko mën a utiliser ndax dinañ wax sabab bi. bu dee da ngaa bëgg a def lu mel ne ay overwriting yu mel noonu ci disque SSD, moom bu dee SSD ni muy doxee day limité comme li nga xamante ne moom lañ war a bind di ko bindaat daa am lu ne lu mu ko limité nangam yoon nga ci mën a bind. moo tax bu dee da nga see bëgg def ay overwriting am na blog yoo xamante ne mën naa bañ a dox ak ba pare day gàttal fan wi, comme disque dur bi fan yi nga xam ne waroon na koo dund day gàtt lool. bu dee da ngaa bëgg supprimer benn fichier boo bëgg supprimer wala nga bëgg supprimer dossier, gis nga ñetti tomb yi. bu dee ci Windows mën ngaa gis file version bi sans da nga gis fii ci kaw file nga bës fi muy fichier, boo ko bësee da nga gis fii mu ne la bu dee da ngaa bëgg supprimer ay fichier bësal fii, bu dee da ngaa bëgg supprimer dossier bësal fii, nga xool yow ban nga bëgg supprimer. boo ci bës rek
mën ngaa tànn pour supprimer ko. boo tànnoon automatique moom bësoon fichier bi mu ne ndax da nga bëgg supprimer nga confirmer bu supprimer la ko. bu dee dossier tamit noonu nga koy mën a def. li ci gën a neex bu dee ci nuñ koy waxeeti ci SSD mën ngaa def wipe free space, comme free space yi nga xam ne day am ak yooyu noonu yëpp mu def ko wiping, xamante ne day mel ne lu jëm si wàllu tracé ak yooyu yu bëri dina la ko mën a supprimer. comme programme bi mën ngaa dem si préférences bu la neexee def yenn réglages yi comme ni nga ko gisee nii lu jëm si langue yeeg whitelist ak yu demee noonu. waaye li ci ëpp am solo daal fii mooy boo ubbee programme bi boo bëggee supprimer ba sa ñetti tomb yi ba fichier bu dee fichier nga bëgg supprimer ay fichier, bu dee ay dossier nga bëgg supprimer nga jël deuxième bi. bu dee fii nii yi mu lay indil nga bëgg supprimer yenn historique yeeg yu demee noonu mën ngaa tànn fii def clean pour supprimer ko. beneen programme bi dama ko indi nii pour nga xam ko rek, mën nga ko utiliser moom it boo ko installé bu la neexee sax da ngay def clic droit rek supprimer automatique mu nekk programme boo xamante ne moom it bu siiw la comme ni nga ko gisee nii. comme da ngay gis ne HD mën nga sélectionner moo xam si wàllu historique yooyu yenn programme yi comme ni nga ko gisee si wet gi. mën nga tànn sa benn fichier wala nga tànn sa benn dossier pour mën ko supprimer. bu dee moo xam ci Linux bi la moo xam ci Windows bi wala beneen mën ngaa utiliser bleach bi pour mën na supprimer bu wóor. bu dee bu ñëwee si SSD comme ni ñu ko waxee woon léegi moom ni mu liggéeyee comme ni mu liggéeyee ak blog yeeg nangam yeeg yooyu noonu moom moo tax comme boo supprimer dara doo am lu lay garantir na lii dëggantaal supprimer wu na ba xam nekkul feneen wala yu demee noonu. moo tax li ëpp lu ñu utiliser mooy comme li ñu dénkaane pour utiliser ko lu gën a tuuti mooy nga crypter ko, nga crypter jëmmi disque bi yëpp, xamante ne boo ko crypter xëy na keneen bu ñëwee bu xamul yenn information yeeg yenn code yi du si mën a dugg. comme defoon nañ benn vidéo ci Vera crypter yooyu noonu pour boo bëggee crypter mën ngaa crypter disque bi yëpp. bu dul loolu am na lu ñuy utiliser lu naan trim pour comme yow boo supprimer dara ci SSD moom ni muy liggéeyee mooy comme supprimer nañ suñu sec PDF bii nii kañ lay jóge ci kii bi kañ lay génn dañ carrément boobaa xamuñu ko kañ la disque bi di def trim. mën na fay yàgg lool moo tax trim mën na ne benn technique la boo xamante ne wala benn commande boo xamante ne day joxe pour ñu supprimer yi nga xamante ne supprimer woon nga ko rek. xam te ne boo supprimer woon dara utiliser trim day mel na da koy kàjji daal mu jóge fi, xamante ne mu bokk na ci gën a néew pour am benn xeet boo xamante ne benn xeetu supprimer ci lu jëm si SSD yi moo xam USB la carte mémoire ak yu demee noonu. bu dee ci Windows boo bëggee def trim mën nga ko forcer boo supprimer yu bëri nga forcer ko pour mu defal trim. mu mel ni benn commande lay génn pour ñi nga supprimer woon mu jugee fi. mën ngaa dem sa Windows exemple, boo demee ci Windows mën ngaa def comme si disque bi ngay dem nga def clic droit ci kawam dem propriété. boo demee propriété nga dem outils nga gis fi ñuy defee trim bi pour yokk optimiser kii bi disque beeg yooyu défragmenté ko. fii dina la indil comme disque bi moom da ngay gis ne trim buñ ko activé comme moom par semaine bu ne fii da ngay gis ne 1h du matin chaque mercredi pour mu def trim. mën nga ko forcer ñëw boo ñëwee défragmenté le disque pour mu kiiwal la ko, mu defal la forcer le trim bi noonu nga bàyyi ko ba mu àgg. xamante ne pour am benn xeetu kii bi la rek. bu la ci Linux mën ngaa ubbi commande yi bu dee li nga yore nangu na ko mën ngaa def sudo mën ngaa def système ctl nga def
par défaut dañ koy désactiver yaakaar naa bu moytuwul sa bu dee Ubuntu ngi yor noonu leeruma ba xam dañ ko fi activer waale mën ngaa def statut daal di xool ba xam timer bi activé mu na xamante ne moom par semaine bu ne day def trim ci kii bi mën nga koo def xool boo defee nii mu xool ba xam activé wu na wala activé wut bu dee activé wut nga activé ko mën ngaa def système CTL enable stream timer boo paree boo ko activé nga def nga taal ko nii mu dem jàll automatique bu dee da nga ko bëgg a forcer mën nga ko forcer ak commande bi stream def nii pour nga xool commande bi gën cee xam yeneen pour mu defal la trim automatique pour forcer ko nga gis ne moo xam si SSD moo xam si HDD donte ci HDD bi ci lañ gën a amee confiance que ni affaire yi dañ na li ngay supprimer yu mel noonu bokkut ak comme ni muy liggéeyee dafa wuuteeg loolu ak comme SDD ni muy liggéeyee ndax moom technique yi muy doxee yu demee noonu xëy na di nga fekk yeneen yoo xamante ne ay technique yu bëri pour supprimer ndax comme nu ñu ko waxee woon léegi mën naa bàyyi ay traces yu ndaw ci log beeg yooyu noonu bu dee di nga bëgg supprimer du am benn trace wala yu demee yëpp am danañ joxe comme dégg nga lu mel ne comme disque dur bi lépp xamante ne dara du ci nekkati mën nga ko flasher comme installé ci lu mel ne benn Linux xamante ne booy installé Linux bi da nga koy crypter disque bi lépp jox ko mot de passe bu dëgër xamante ne disque bi yëpp da ciy awaat fu ne mu aw fa bind fa dara loo xamante ne ay automatique ci bokkul woon ay yeneen données yoo xamante ne bokkul woon xamante ne boobu tamit ak technique la ñu koy utiliser xamante ne ngay booter benn Linux installé disque bi yëpp crypter disque bi yëpp total ak benn kii bu am doole nga gis ne moom it ab yoon la boo xam ne dañ koy utiliser lu bëri kon lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku seen ngeen abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jën ñu si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu